salaamaaleykum neen dafa coono ginnaaw bi dialogue troisième âge jeexee jàll ci fair play Baye Ali woote na dialogue am troisième âge maanaam Baye Ali woote na dialogue troisième âge am ci fair play napp ñu ci fair play def lu ko saf ci fair play non Baye Ali seen man Baye Ali moo tax gars yi bu naan Baye Ali léegi mu dem ay day bëgg a jeexal ak c'est-à-dire waxi dof kii waxu dem man Baye Ali waxu dem laa diggul ci ay waxam waxu dem maanaam moom daal xamal na askan wi ni leen man sama mandat jeex na ginnaaw bi sama mandat jeexee yéen a Baye maanaam problème bi Baye Ali ñun la ko teg nee na ñun suñu biir maanaam ni ma déggee ñu candidat yi seen biir ñoo am problème waaye moom pare na Baye Ali nag wax dëgg yàlla Baye Ali napp nga ñu ci wajaa iran ak wa baati man Baye Ali ban saar lan la war a tari nga mën a gàddaay dem yow ban saar lan saaru gàddaay yi gars yi ban saar la du ngeen ma dimbali ci saaru gàddaay yi maanaam Baye Ali mii mën a gàddaay dem gars yi réew mi la fa ngi fi Sénégal doy na waar waaw ginnaaw boobu nag ñu organiser ñoom troisième âge seenub maanaam dialogue man dialogue bi xamoon naa ne dialogue troisième âge lay doon wax dëgg yàlla lii ma ci gis bettu ma candidat yi xëy na am na ñu dem waaye nag bariwul de boo ne benn dooni ñaar Sénégal wax dëgg yàlla Baye Ali Sène napp nañu ci wa ja iran ak wa baati man léegi nag li ma bëgg mooy dama jël 3 ci ñoom maanaam waa ëxlu dialogue dama laal Baye Alaaji Diouf leer na ni cas Baye Ahmed Khalifa Niass leer na daal ni rungeet Baye Cheikh Bara Dolly talax la xeek moom daal di terminer Baye Macky Sall Baye Ali Sène léegi nag kàddu yu njëkk mooy kàddu yi maître El Hadji Diouf neewoon naa leen dialogue bi maanaam du début à la fin lépp ay gaaru waa réew mi nag dañoo mënta dëkk ci ay gaaru waale Sénégal lan mënta dëkk maanaam ñun population bi ñoo mënta dëkk ci ay gaaruwaale gars yi sans plus tarder maanaam dama leen di bàyyi ngeen déglu sunu bàyyi le comédien du peuple Baye Alaaji Diouf la mu wax lépp nag mi ngi ko lal ci gaaruwaale te ku tontu ñun la dagaa réew ñun am nañ lu ñu metti ñun ndawi réew mi nous la peuple sénégalais ou nous la jeunesse sénégalais am nañ lu ñu metti fii ku ne am nga foo dialogue déet noo ku ne am nga foo dialogue nag ginnaaw Baye Ali dialogue nga ba pare man it damay dialogue maa ngi doog a tàmbali na ngeen def ak coono maa ngi doog a tàmbali nii nanu dialogue Baye Ali man maa ngi doog a démarrer ku ne am nga foo dialogue di bismillah Baye Alaaji ñëwal. président nekkuloo dictateur lii wane na ko. jéem a yàq sa der naan dictateur bandi wala voyu buñ ko tëjee affaire am la ku deko nañu rëq sa ndigg mais yow di jàmm nga yàgg wote dialogue kon ñi ñëwul ñoo bëggul jàmm moo tax d'accord ma ci amnistie bi ndax ku bëggul jàmm nekk fa mu nekk dëgg-dëgg loo bëgg a jàmm président ñoom bëgguñu jàmm. maanaam dégg ngeen li ma leen wax maanaam seeni kàddu du début à la fin ay gaaruwaale la waa léegi moom Alaaji Diouf nee na àndul ci admission bi xaw ma admission moom bàyyi admission waaw léegi kan moo demandé admission ak kan moo bëgg ñu admission ko à quelle question admission bi kan moo ko bëgg ak ku ko demandé. ci wa jairan ak wa baati man sa gémmiñ gu tooy nga taxaw naan ànduma ci admission bi xaw ma admission bande bi fi dekk nañu rek ana bandi yi xam nga le problème se pose mooy maanaam yéen fi ngeen dëkkal doomu aadama yi la doomu aadama yi dëkkul fi ngeen dëkkal askan wi la askan wi dëkkul fi ngeen dëkkal nit ñi la nit ñi dëkkul bàyyi leen bu ngeen wootee seen juróom-benn nit juróom-ñaari nit ay ñeent nit ngeen woote dialogue ay nit ñu amul benn importance ci réew mi amuñu ñoo xam ni kenn dégluwu leen kenn seetaanu leen ngeen taxaw jël micro naan fii Sénégal a fi daje ci yan raison
Sénégal a fi daje ay benn doomi aadama yu askan wi déglu ñoo fa nekkoon ay benn doomi aadama yoo xamante ne bu ñu yëkkatee kàddu askan wépp d'accord ne kii homme de parole la homme de valeur la ay benn nit a fa nekkoon ña ca des ñépp la yàlla xam doy na te ku yëkkati kàddu ni fii jataay bi tey waaw boo gisee xam ni waa Sénégal ñoo fi nekk te ñi ëpp importance ci mbir mi waroon laa wuyu tey ci dialogue boobu ñi ngi ci biti ñii ñi ngi ci biir kenn wuyu siwu la bandi bu déconné ñu rëq sa ndigg bis dina ñëw bandi déconné ñu rëq ndiggam te coow du jëpp bal du tàkk yàgg bawul dara bis dina ñëw bandi yëngu ñu rëq ndiggam te coow du jëpp bal du tàkk yàgg bawul dara maanaam lii man li ma jàngat mooy pouvoir ngeen yor maanaamee yaay di ŋawtee doomu aadama yi di leen def leen saf def leen neex sans plus tarder tey damay talax-laxi rakkam-rakkam yi dama koy bennal tey dama koy bennal tey damay mel ni ku nekkub daayira rek bennal jàngi bennal laa koy def beneen bi ci topp mooy dañuy dem déglu sunu baay Ahmed Khalifa Niass mi nga xam ni bërki démb yàggul dara la def benn vidéo nee na ma ngay jàppale Ousmane Sonko moo tax sénégalais yi toujours man damay bëgg ngeen di yeewu waaye yeewu daal dañu am problème mu yeewu bu yàggul dara def na fi vidéo nee naa yaay élection yi Sonko da cee war a bokk waaw ci ay kàddoom ba doomu aadama yu bari yóbbu ko ci vaar moom mën na kànja mën na maafe moo raw surtout kocc bi ngeen koy gisee noonu Baye Ahmed mën na kànja mën na maafe bu yàggul dara la ko Aïssatou Diop Fall interrogé mu ni Baye Sonko dañoo war a aj élection yi ndax mu bokk ci élection yi ah tey gis ngeen fa mu fëll wax dëgg yàlla Baye Khalifa téye le mur ndax waaye nag yow sa problème mooy yow àndoog nit ñi yoon bokkook nit ñi fu ñu jëm yow bu nit ñi jaaree Rissa Toll nga jaar yoonu Tamba. bu nit ñi jaaree nii ma jaar nii man su fekkee da ngeen ma laaj date passation de service bi nga fukk bu baax mars 2027. xanaa boobaa da ngeen yóbbu population bi Inde dama ne xanaa bu boobaa population bi da ngeen leen yóbbu Inde population bi xanaa boobaa Inde leen jëm passation de service 2027 man paa yi non Sénégal nag dafa neex mais nag noonu la réew mi dañ koo toqante la dialogue wax dëgg yàlla bi ñuy tudd réew mi bàyyi dialogue moo tudd Sénégal kon Sénégal toujours rek moom dialogue moom nan ca dem ñoom ku demul ñu dem ku dem ñu dem te gaarawaale lañ fay nekk déggal kii la muy wax passation de service 2027 ci yenn région Fatick Kaolack Ngësobin am Diamniadio am Kaolack ga nga dëkk loolu mooy lan Baye Khalifa Baye Ahmed loolu mooy lan passation de service 2027 lëj mba li am ci élection yeeg coow leeg diil yeeg projet yeeg jàppal dugal génnal on a touché ñun xam nañ lépp bu leen yaakaar ne askan wi dañoo dof on a touché gone bi gën a tuuti ci ndeyam xam ne li xew ci réew mi liir bi gën a tuuti ci yaayam xam ne li xew ci réew mi li di njaak yéenay njaak jaxase ngeen réew mi jaxase élection yi ba kenn xamatul fu muy taxaw ngeenee yaay askan wi am problème te alors que problème bi yéen a ko sabab on se dit la vérité problème bi yéen a ko sabab amul benn problème boo xam ni doomu aadama jël na ko teg ko seen ndodd bu tee réew mi mën a dem élection on se dit la vérité réew mi li di njaak yéenay njaak dañuy wax li fi nekk rek dëgg du rombi nopp te ku ko wax nag ñu yóbbu la ciy ŋaam dëgg maanaam boo ko waxee ci réew mi yaa ngi ciy ŋaam ci bajoor ci kaso bi ngay dee ci yenn raison teguwul fenn ay mag yi jëmm yoo xam ne dañoo nekk ak seeni sët waroon leen a maanaam ñun lii ñuy wax ñun yéen la waroon lii ñuy def di ko wax yéen la waroon yéen suñuy maam ngeen kon benn instant te dañ leen a maamoo waaye nag seen bakkan ngeen topp ak seen nafsu maanaam di waxe seeni bëgg-bëgg te loolu moo teguwul fenn jaaduwul fenn jaaduwul talax-laxi rakkam-rakkami gars yi sans plus tarder au suivant na keneen ñëw ñun bu dee ay gor nekk ay jullit nga liggéey fukki at ak ñaar war a dem ni da ngay le 2 la sa mandat di jeex woote nga pour ñu jàpp dat jàpp élection ñu bokk si candidat espoli yi dañoo war a ñëw wuy si la gunge la sargal la ñu tëgg élection yi si jàmm loolu laa gëm
képp koo xam ne ñëwuloo fi nag sa intérêt bopp moo tax ñëwuloo fi mais monsieur le président il faut que ñu waxante dëgg ñun kenn moomuñu. képp koo xam ne ñëwuloo fi sa intérêt bopp moo tax ñëwuloo fi kon gars yi li Baye Bara Ndiaye doon wax bu yàggul dara mi ngi noonu maanaam bari na ci ay doomi aadama yoo xam ni maanaam ay espion lañ man ni ma ko mën a waxe ak gise ko ni dégg ko ni réew mi nag dañ koo bokk encore une fois fair play laa woote nee naa leen ba tàyyi ab nen bu ko ñëpp bokkee kenn du ko omelette nan ko may ne diw gi bari lool ndax ku dikk diw dem sa yoon looloo waral may wax ci réew mi di wax li ci xew-xewi réew mi ndax damaa dëkk ci réew mi juddoo ci réew mi màgge ci réew mi li may am ma koy amee ci réew mi kon yaakaar naa réew mi kenn ëppale wu ma fi lu fi nit wax rek mën na maa wax maanaam su waa tontu su waa waxit sama xalaat parce que réew mi dama cee bokk waaw kon Baye Bara dolli yow maanaam ay wax ngay dolli ko kon ñun mënuñu laa gëm ndax bu yàggul dara barki démb la fi taxaw ni man Ousmane Sonko saab xarita moom laay jàppale ay fake news la amuñu xarit amuñu mbokk seen poos pour muy leer ci gàttal seen poos amuñu xarit amuñu mbokkal amuñu xarit amuñu mbokk day leer koppateen di wax sa potub condamné muy taxaw fu mu taxaw ñoddi kilifa diine waaye lii du àdduna waay nan defaraat réew mi ñu talax-laxi rakkam mi Sénégal amul woon yii de Sénégal lii fi am tey amu fi woon te li ngeen wax ca dialogue ba liir bi gën a tuuti ci ndeyam moom ci boppam xamoon na ni dialogue bi comme lu daw démb maanaam lépp lu ngeen di bëgg a def wala ngeen koy bëgg a wax askan wi xam nañ ko ndax lan réew moo xam ni doomu aadama yi ci boppam xam nañ ni li xew ci réew mi ay fake news la ay dóor la sans plus tarder gars yi talax-laxi rakkami attachez vos ceintures son excellence Baye Ali Sène wax dëgg yàlla réew mi toll na foo xam ni ndaw lu wax ñun la dangaa réew mais mag ñi moom wax dëgg yàlla lu ñu wax rek noonu la waaye nag mag buur la wax dëgg yàlla dama koy xool sama maam rek mag buur la tey bu ma waxoon léegi jéggi ay kàddu ñu ni voilà booy bi ak a réew waaye mag moom mag buur la focusons-nous les amis focusons-nous ay fake news la focusons-nous attachez vos ceintures gars yi l'avion va décoller d'ici quelques secondes Baye Ali Sène alliance Baye Macky Sall jël na parole nag. li waral coow li Sénégal élection bu ñu dàq kenn newul élection du am doomu Sénégal a ngi waxtaan seen biir loolu dafa warul jar ñu ngawte ci àdduna bi. dinañ la ngawtee Baye Ali Sène ci wa jairan ak wa baati man parce que nag ku boot bukki xaj baw la. non man ngaa continuer développer noo demal lool rek laa doon wax. président de la république nee na duma candidat wutatuma mandat le 2 avril ma jeexal sama liggéey damay dem sama yoon waaw loolu war na tax coow am ci réew mi. war naa tax coow am ci réew mi Baye Ali Sène ci waja iran ak wa baati man lii moo taxoon dialogue ba man sama bopp damaa bëggoon a ñëw waaye xam naa ne bu ma fa jaaroon ngeen ñuus ma maanaam réew mi ci boppam Baye Ali ni nga yaakaar lay doxewu nii réew mi santul Sall santul Diop santul Fall Njaay gën ko santale sax sant ko réew mi vert zone rouge la sant day vert zone rouge la sant de day leer kon Baye Ali yow yi ngay teg nii di ko wax nii on a touché tout ça pour quelqu'un xaw ma xam teg ngeen maam de tout ça pour quelqu'un non avancé demal loolu rek laa doon wax. date bi président moo koy déterminer parce que décret mooy fixer date des élections. ay waay président jàppal saw date Baye Ali jàppal saw date yow réew maa ngoog yaa ngoog man fi mu ne dama sonn ci yow loo def noonu la. yomboon na ma lool ma toog ne date bi nangam la te su boobaa ku mu neex ku mu naqari foofa ngay dem parce que loolu mooy li am waaye dama ne du ma fixé date te tooguma ak réew mi déglu waa réew mi déglu candidat yi ci cette diversité am na candidat yu ñu jàllale am na candidat yu ñu téye am na ay parti politique am na candidat yu ñu éliminé am na ñu d'accordul ci li xew am na ñu ci d'accord kon kay li ñu war mooy
toog waxtaan suñu biir. Baye Ali naa def ak coono mën a xëri sëtub kocc bi tarax la réew mi rakkam ji dégg naa li nga wax nee naa la ba tàyyi nag yu mel nii boo ciy dem ndaje yu mel nii bàyyil di sol costume 300 bii kilo juróom-benn fukk bi kañ nga koy bàyyi bàyyi màcc kilo juróom-benn fukk bi kañ nga koy bàyyi nag wax dëgg yàlla di dem VIP di jënd ay costume di sol nag Baye Ali wax dëgg yàlla daal waxe nga sa sago daal waxe nga lu la neex yow wax nga lu la neex Baye Ali wax nga lu la neex ci waja Iran yaa man yaa ëpp doole sam réew a ngoog yaa ngoog man pare naa ci Baye Ali Sène sam réew a ngoog yaa ngoog defal lu la neex waaye nag à condition que la peuple sénégalais bala ci man congolais laa dama leen doon dimbali rek man congolais la man duma sénégalais de man congolais laa dama leen doon dimbali bëgg a teg seen réew mi ci yoonu siraatal xudaa comme nag seen réew maa ngi nii wax dëgg yàlla daa lëj te réew mi wax dëgg yàlla man sës naa léegi nag Sénégal seen réew a ngoog yéen a ngoog Baye Ali ngoog en tout cas moi personnellement je l'aime Baye Sonko leneen li ma leen di wax nag te leen koy dénk mooy focusons-nous les amis focusons-nous lii mu wax tey bu ko keneen yëkkati woon candidat bu gën a ndaw ci réew mi bu yëkkati woon nii mu waxee tey sa façon de communiquer bu ko beneen candidat communiquer woon bu suba ñu ni ko offensement de chef de l'État te Baye Ali Sène mi ngi def offensement de population wax dëgg yàlla nii moom sa doom sax xanaa doo waxee ak moom nii waaw mais ça veut dire que yaa man yaa ëpp doole fabal Baye Ali fabal defal la neex ba kenn laal la man dem naa man congolais laa demal doon dimbali bu neexulee dimbali merci ok Baye Ali defal la neex.